jàmbat bi benn la lool foo ko natt fu ne weesu na ko muy jafe-jafe yi nga xam ne yenn ci gox yi nga xam ne jot nañ fa jaar di Fass noflaay foofee dund gi askan wi metti na lool ñoom nag ñu ngi tàllal seen yëpp loxo jaaxle nañ lool amuñu fenn foo xam ne mën nañ fa jooy li nga xam ne tamit moom mooy seen yëpp jafe-jafe ñoom ñooñee nag di sàkkuwaat ndimbal bu baax ñi nga xam ne tamit ñoom ñooy kilifa yi ñu jàppale leen ndax ñu ngi soobu ci li nga xam ne tamit moom mooy nawet te ku xam nawet saa yi tawee rek yenn ci li nga xam ne tamit moom mooy yoon yi wala tali yi dañuy dund li nga xam ne tamit moom mooy jafe-jafe. jërëjëf mbokk yi ñu ngi fi nga xam ne tamit moom mooy Fass suñu waxee Fass nag xel lay dem ci ki nga xam ne tamit moom mooy maire Khar Mbaye Madiaga donc muy zone bi nga xam ne askan wi dañuy jànkonteel ay jafe-jafe yu doy waar muy noor muy nawet tey nag Ndam TV fas yéene xuus daal di ñëw bokk ak li nga xamante ne ñooy askan wi jafe-jafe yi nga xam ne moom la ñuy jànkonteel du ñuy def rek du dul daal di wàcc sur le terrain daal di recueillir li nga xam ne tamit moom mooy jafe-jafe yi nga xam ne moom la askan wi di jànkonteel rawati ko li nga xam ne tamit mooy wàllub yoon wi suñu waxee nag yoon wi nekk na xàll boo xam ne askan wi dañ koy joytu nañ ko fu ne dañuy dem rek daal di xool li nga xam ne tamit moom mooy jàmbatu askan wi. maa fi rek tur bi Mbaye Seck la. alors gis nañ yow yaa ngi fi nga xam ne tamit moom mooy bërëb bi mën nañu ne fii la sa place nekk fi ngay daanee sa doole naka nga gisee li nga xam ne tamit moom mooy l'état bien sûr donc tali ak yoon fii ci Fass. gannaaw bi ñu la santee di la gërëm ñu ngi leen di ñaanal yàlla parce que lii nii ñun dañ ko bëggoon wax fu ne far ngeen dimbale ñu ñëw ba fii kon ñu ngi leen di sant di leen gërëm lii nag moom état rek moo ñu si mën dimbali jooy nañ ko fu ne wax nañ ko fu ne mais fu ñu mën a dem ñu ne état moo ñu mën a dimbali si lii parce que lii ñaaw na man fi laay daane sama doole fi la yor sama njaboot yaakaaruma ko si kenn fii rek laa ko yaakaare mais fii koo wax mu ni du ma fi ñëw na ndox ma salte mi du oto du wëtiir du saret koo wax mu ni foofu du ma fa ñëw parce que dafa salte fii quartier bi moo tudd Fass yëngul leen moo gën a salte ci Tëngéej dañ ko seetaan nag sunu maam yi dee woon dans les 1900 bu ñu leen oo woon ba léegi mën nañ indi seen bopp fii si Fass Noflaye parce que quartier bii moom ni mu mel nii vraiment c'est honte dañ ko seetaan dëgg dañ ko seetaan ñun nag am na loo xam ne daf ñu metti lii ñu ngi ñaan état mu ñëw dimbali ñu si lii parce que lii koo wax mu ne canalisation mais vraiment lii nag seetaan nañu koñ bi dëgg seetaan nañu koñ bi politiciens yi à tout moment ñu ngi ñëw fii di ñu nax di dem seen yoon nax gi nag dafa doy dañ bëgg autorité ñu ñëw taxaw ci lii ñu defal ko par A ou par B loolu laa amoon lu ma si wax en attendant. lan ngay wax ñi nga xam ne tamit ñoom ñooy mairie nord parce que suñu waxee rek am na loo xam ne benn pàcc la boo xam ne ñoom ñoo ko yor. waaw am na waa mairie nord ñëw nañ fi Yewwi Askan Wi jaar nañ fi wax seen doléance dem seen yoon. jusqu'à présent ñoom bi ñu toogee ba léegi aussi gisaguñ leen ñu ngi leen di xaar tamit ci lii pour ñu ñëw wax dimbali ñu si lii même bu fekkente ne sax sëkk bu baax la boo xamante ni du jeune kenn soxla nañ ko fii ba nawet passé ñu xool nu ñuy lijjantee lii mais vraiment lii nii ñaaw na ba si kanamu yàlla wax dëgg yàlla. Kase ñu ngi koy ñaan mu jàppale ñu sunu koñ bi parce que moom moo yor mairie nord na ñëw ñu liggéey sunu koñ Kase ñëw na taxaw sunu koñ ñu recevoir ko yaa ngi dégg mu wax. ba léegi gisuñu ko mais vraiment lii nii boo ko xoolee ci koñ bi du oto bu baax kenn nanguwul ñëw fii sunu koñ bi koo wax rek mu ni foofu du ma fa dem maire yi di dem marché sonn nañ xale yi ñu yónni ci boutique yi sonn nañ xoolal booy bi léegi fii la daanu ci ndox mi yor benn siwo bo maire yi bu ñu demee marché ñëw pour ñu dugg oto ñëw sax ñu la kër Khar Mbaye la ñuy yem mais xanaa Fass Noflaye bokkul ci Tëngéej mais vraiment seetaan nañu Fass man bëggatuma sax dëkk Fass ndax Fass ndox mu salte mi xoolal ma lii rek lii ndax mën nañ ci wéy lii jusqu'à quand ñun fii kenn mënatu fi liggéey kenn koo wax mu ne du ma ñëw Fass mais kon lii lan la moo jar ñun ñu yor suñu carte d'identité dem di vote ji lii jaaxal nañu vraiment nañ ñu dimbali si lii quoi Macky Sall nag moom bu fekkente ne li muy wax dëgg la ci moom na jàppale maire yu ndaw yi ñu ñëw ñu taxaw ci lii ñu liggéey ko ñu jóge fi boo dee seet Rufisque 2 Fass Noflaye moo ko jur HLM yéex yi fii yëpp Fass Noflaye moo leen jur mais foofu dem guddi da ngay gis lampe éclairage public lépp am ay jardin fu boy di fooye mais fii dara amul dara Fass xam nga lan la am ay jaaykatu cere 10 heures 11 heures ñibbi nañ tëdd jeex na ñoom seen biir na fees li si des lijjanti wuñu kenn xool xale yi di daanu si ndox mi mënoo fi yónni boutique bi xoolal boutique bi fi mu nekk mais dañuy dem ba fële na le ñëw ba fii di fi jéggi pour dem si boutique bee est-ce que lii yoon la
mais vraiment lii moom ñun daal ñu ngi yuuxu nañ daal cri du cœur daal ñun ñu ngi ñëw fii ñun waa Fass Noflaay di ko wax ñun dañu sonn si quartier bi ku ñu ko defaral yaa nu moom ñun xam nga lan lañ bëgg Macky Sall na jàppale Boul Khair Fall mu liggéeyal ñu sunu koñ bi moom lañ bëgg parce que ñu fi nekk dañuy politiquer koñ bi vraiment dañuy politiquer koñ bi lii nag baaxul nañ bàyyi oto yëpp moo yàq waxatuñu yoon mi kan mënatul jaar fii gis nga damay xuus ni fu am ma pexe parce que da ngay ñëw fekk client yi taxaw mënoo def loo xam il faut que nga yóbbu leen par force yoon bi bu ngi nii mënuñ si dara oto yo waaw amuñu pexe wallahi bu ñu mën a defar ñu yoon bi moo gën fuuf loolu lañ ñaan waaw. ñun sonn nañ ba pare ñun en plus lekk la ñuy jaay fii nii arrangé wuñu fii ku war a ñëw jéggi nii jënd si ñun boo moytuwul sax di nga ñu seexlu suñu jugee marché bu ñu duggee ba ñëw dañuy yenn suñu paan marché ba fii parce que taxi boo wax Fass mu ne duma fa dem léegi dañuy obligé bu ñu toggee pare dañuy yenn suñu togg dem jaayi ko parce que fii kenn ñëwatu fi di jënd autorité yi defuñu dara moo ngi nii Fass warul mel ni Fass Ali Fass warul mel nii parce que ñaata maire ñoo ko seex fii warul mel ni bu ñu dimbali woon nag defaral ñu ko dinañ jël parce que ñun am nañ suñu volonté bopp ñu ngi toog di liggéeyal suñu bopp neewuñu état lii neewuñu état dara ñu ngi liggéey suñu bopp kon nag nañu jàppale defaral ñu tali bi comme ça ñun suñu liggéey mën a gën a yomb ndax instant bi moom liggéey bi neexatul benn taw la taw mu mel nii kon bu tawee fuñ jëm mois d'août bi bu gënee avancé ba ñu dugg ci septembre ba wax teeru fan lañ jëm ñu waaw wax dëgg yàlla moom fii moom wax dëgg yàlla boo xoolee fii sax nu mu mel xoolal tali bi comme ça ñun daal bu fekkee am nañ maire quoi bu fekkee Tëngéej am nañ maire rek te tey jii da ngay xool bu élection jotee dinañ ñëw si ñun jeunes yi fu ñu dem ñi ànd ak ñoom te ay santoon ñoom bu xesee ba falu jeex na quoi mais lii dafa ñaaw waaw lii nii ku xool li xam ne nii dafa ñaaw ñun nag dañ lancé benn appel bu fekkee am nañ maire te yàlla tax nit ñëw jàppale ñu si fii nii dafa ne passé booy yi dañoo gënoon ne fee dañ koy baare mais après grand yi ñoo si jàpp ba booy bàyyi mu sedd mais lii dafa ñaaw xoolal tali bi lii du yoon quoi ñu ñaan la ku ñu si mën a jàppale ngir yàlla war a suuli nga jàppale ñu si te yàlla tax. tali bi baaxul te oto yi duñu nangoo taw ti ndox mi ti taw mi te ba pare kër yi dañuy senn di wàccee poos yi gaaw a fees te ndab doo bi moo ko waral ndax ndox mi yéeg ci kaw poos bi moo ko waral looloo tax ñu bëgg ku ñu jàppale ñu fal la ndax Sénégal moom métti na trop waaye doolee sant yàlla rek ndax boo doolee sant yàlla. d'abord bi ci njëkk mooy yéen dañ leen di remercier parce que tamit bu dee lii am na fi gëjoon na fi ndax tali moom duñ ko wax kenn te duñ ko woon kenn man boog 2000 ba léegi maa ngi fi ça fait 22 ans maa ngi ci koñ bi am na ñu ma jiitu si koñ bi mosuma fàttaliku fi tali bi normalé bu fa dëgg yàlla bi ci njëkk nag dañu wax dëgg te dee ñi dëkk si koñ bi am nañ si part de responsabilité ndax bu tali bi xawee jag tuuti ñoom ñoo fiy tuur ndox dëgg la amuñu fuñ tuur ndox mais war na gën a mën a rafet bàyyi nga sa bundu kër 1 mètre wala 2 mètres mais am na ndox yoo xam ne mën nga faa tuur boo paree ba si bundu kër mu wow mais ngeen du mel ni 19 heures jaaral nga xool xam nga ba pare tamit suñu maire yi ñu jàpp ci Tëngéej moom ku ne xam na ni Tëngéej baaxul rawatina fii nag fii 62 bi fii la daan jaar 63 bi fii la daan jaar 77 bi fii la daan jaar 53 bis yëpp fii lañ daan jaar oto yi ndaw yi fii lañ daan jaar léegi benn bis moo fiy jaar muy 62 bi parce que la moo tax tali yu baaxul. ñun lu ñu metti mooy daal lii rek waaw ñaata maire romb nañ fii defaruñu lii am na maire nag bu fi jaaroon di defar quoi mooy monsieur le maire Badara Mama Yacine boo gisee sim secteur bi Fass wet Kër Xaar Mbay am na tali yu mu jotoon a defar waaye tali bi moom mooy si loo xam ne nii ba maire yeneen yi toogee ba léegi kenn defaatu ko maire bu bees bi nag dañuy ñaan mu ñëw defaruñu lii ñaaw na. instant bii nga ñu gis ñun ay daal carax la ñuy doxee fu ñu mën a dem ay daal carax la ñuy sol mëntuñoo def suñu kër yi yàqu na nii nga gis ndox mi day dem ba dugg kër jàmbur nii nga gisee nii doom yi suñuy doom yi ak suñu lépp nuy toggatuñu nekkatuñu si jàmbur lii mën na jox suñuy doom yi ay feebar ëllëg te ñu ngi dëkk si koñ bi nekk si koñ bi lii ñaaw na trop lii ñaaw na te buñ sañoon tey maire bi toog nii mu dimbali ñu si lii defara ñu suñu tali bi. oto yi fii la ñuy jaar mais bu tawee dañuy obligé baare koñ bi ndax lan après ñun ñoo siy loru quoi léegi ñun dañuy ñaan xam nga ku ñu mën a dimbali si suñu koñ bi ñun amuñu lu dul fii ba juddoo ba léegi ñuy fii yaa ngi dégg tey jii nii jeunesse yi fi nekk nii gars yi bëgg nañ xam nga am changement bu baax quoi mais tey jii zéro ñun xam nga amuñu dara si suñu secteur bii nii politicien bu fi ñëw jaar wax bu jeexee dool ñu la gis ñun nag sonn nañ si yooyu quoi
xam nga dañ bëgg ku ñu dimbali si suñu koñ bi suñu koñ bi ku ñu si dimbali ñu dimbali la ku ñu si dimbaliwul tamit ñun amuñu wax yow affaire anuñoo kenn ku dul ku ñun xam nga mën a dimbali soxlawuñ lenn kenn si poos mais nañu dimbali suñu koñ bi xam nga ñu am assainissement yu baax jigéen ñi amuñ fu ñuy tuur xoola mbalit yi fu ñu koy teg pourquoi amuñu ay keesu mbalit yoo xam ne mën nañ koo teg fii gars yi mën a këpp mbalit yi bu tawee sax yi ni nga leen gisee ñuy dem seen yoon. di leen sant yéen yi nga xam ne yéen a ñëw pour mën ñoo nit ñi mën ñoo gis ñun sonn nañu ay baana lañ 5 heures du matin la ñuy jóg ñu ñuy agressé di jël li ñu yor ndaxte lu ñu jox suñu njaboot dong la ñuy wër mbedd mi bu tawee doo am oto bu la andi boo nee marché Fass la dëkk dañ la naan dew ma dañ lay wàccee conteneur nga gàddu say bagage da ngay obligé ñëw say doom liggéeyi ñii ci garage bi laay jël di leen ñu may jëlee samay bagage mbaa ñu wàcce la kër xaar mbay gis nga distance bi ni mu mel ñun nag fii la ñu am suñuy doom yi la ñu am suñuy wàllu wéy nañ mais suñu doom yi la ñu am ku ñu dimbali mbalit maa ngi mënoo toog sax pour lekk mënuloo koo am xoolal koñ bi ni mel xoolal lii comme ruy bu dog koo wax Fass mu ne dew ma ca ruy ba sonn nañu nag fa coono yem ku ñu dimbale la ñu bëgg. seetaan nañ ñu sonn nañu bu ñu génnee duñu am sax oto bu ñu indi amuñu tuurukaayu ndox suñu tali bi yàqu na suñu doom yi sonn nañu wax dëgg yàlla ñun dimbal la ñu bëgg ku ñu jàppale ku ñu dimbale la ñu bëgg loolu daal la ñuy ñaan waaw. Juma Samba femme leader la pour le développement de Rufisque nekk di ci dox di yéeg di wàcc nekk ci campagne bi di politique politicien bu ma xamul fii Tëngéej bariwul jeune leader bu ma xamul fii Tëngéej bariwul kon ñun dañoo soxla ñun waa Fass Conteneur ku ñu jàppale dimbali ñu soutenir ñu ci assainissement ñun sonn nañ ci assainissement asamaan si bu xësee ba tiin ñun dañuy ba xiin ñun dañuy tiit di xalaat sama fenêtre yi nii jàkkaarloog ndox bi day rax ay foos duñu nelaw ñu yor ay doomu asthmatique suñuy doom duñu nelaw dañuy jaabante hôpital jëm ñaajo. waaw ñun moom li ñuy dund fi métti na trop même bu dul nawet sax buñ fatul canal gi yow romb nga canal gi jël nga ko n'est-ce pas même bu dul nawet sax buñ fatul canal gi ñun dañuy sonn te dafa am loo xam ne dafa jaaduwul parce que lii du xam nga ne lii du ndoxu taw lii boo xoolee da nga xam ne du ndoxu taw ndoxu seen fosse septique gi waa sant yàlla dañuy sànni ut seen i rigol mu ñëw teer si fii si canal gi kaas nañ ko mairie ba sonn pour ñu fatal ñu canal gi jëlal ñu ko yóbbul ñu ko HLM rond-point HLM am na canal gu yàlla dem ba canal ga fële canal gu mag ga si tali bi mais kaas nañ ba sonn mais dara chaque année la même chose bu tawee dañuy maire bi day ñëw jaar bu jaaree xool li muy xool dig la benn affaire boo xam ne après du la ko defaral sonn nañ trop daal bu ñu amee kuñ si jàppale moom dinañ jël trop autorité xanaa ñu tourné taxawuñu gën ñoo dooleel parce que amaana lii nii dafa metti ko dundul rek mënoo ko xam amaana ñoom ñoo ñu war a mën a jàppale taxawuñu ñu dooleel ñu fekk si li ñu bëgg parce que ñun ñoo leen fal quoi te biñ leen di fal am yaakaar si ñoom moo tax ñu fal leen kon nag nañ ñu dooleel jàppale ñu bu baax a baax. nun xiifuñu de maruñu raflewuñu am nañu ceeb am nañu dugub am nañu añ am nañu reer xam nga lu nu bëgg ku nu may ay tiwo yu ñu def ci sunu ak ciment yu ñu mën a complété jaraaf Samb mi moo nu jàppale guddi ak bëccëg ñu di ko ñaanal yàlla sunu teye mën a tuur ndox mu dem c'est grâce à lui gis nga maire bi mu naa ma ni ko nun xiifuñu de dañ ko koy wax ba mu dugg ci noppam ndax wax naa ko man en personne man Ajaratu Penda Mbaye wax naa ko ba mu dugg ci noppam xiifuñu maruñu raflewuñu léegi nag nun lu nu bëgg ku nu jàppale ci sunu ndox mi warul mën a jógee autoroute à péage bi di génne sant yàlla war a mën a jaar gannaaw stade di def sunu kër yaa ngi ni dafa indoone dañu yore ay mag yore yu mag yu ñu mag yu ay paa yore ci ay jigéen xet gaa ngi nuy bëgg a rey xiifuñu nag marunu ñaanunu kenn abbunu kenn demunu kër kenn danoo bëgg sunu kër yi ñu jënd dugg fi dëkk fi ñu jàppale ñu dimbali ñu maire bi ñëwal na fii en personne boppam ni dinañu jàppale te gisuñu ko. da ngeen yéex a ñëw sax lii chaque année ñu ngi koy dund presque yàgg na ay ati at ñu ngi koy dund amoon ay temps sunu kër yëpp a fees del ñuy ñafe ba defar fii te maire defu si dara dëkk ñu nit ñu cotiser di defar suñuy tiwo xale yu góor yëpp jóg. benn élément maire ñëw fi mais bu ñu ubbi canal bi xale yëpp fi la ñuy fowee bu ñu ubbi canal bi ngir yàlla ñu mën ñu jox respect mais koñ bële la ñu protéger ñun ñu ngi nii fi la ñuy tuuree fi chaque année sax yi taw bi ñuy bale di def yëpp benn maire fekkuñu fi benn maire bi mujjee ñëw fii ñëw na xool ba def solution am ba wax ba pare na si ku ñëw wax pare si suñu problème lii la te ñun ñoo defal suñu bopp du xaalisu kenn du xaalisu maire du xaalisu kenn fan yëpp xale yu góor yi ñu dimanche da ñoom ñëpp ay ñafe ay tiwo lañ fi def pareeguñu
par manque de respect ñu ñëw di ubbi canal bi fu ne ni bu bouché lan la ñuy wax waa koñ ba lan la ñuy wax xool leen lii ndax mën nañ ko dund yooyi waxuñu dee mais xetu foos bi waxuñu dee mais tuur bi ndox mi fermenté wu kenn mënul dund lii sa kër da ngay jënd ay pétrole lu nekk ngay jënd ban Sénégal lañ nekk bu ñu jigee protéger ñi te ñu dañuy voté comme ñëpp bu ñu soxlaa ñëw ci koñ bi wax ba pare bu ñu paree ignoré ñu loolu lañ war a bàyyi sonn nañu dañuy oo ku nekk daaw oo nañ seen TV sonn sunu kër yi dañuy sonn mënuñu dund mënuñu def dara ñun waa Fass Conteneur sonn nañ maire bi si boppam bu dee moom dañ ko fay teg dafa war a def tëdd njaaxaanaay maire yëpp nag laay wax parce que fii nii ñun dañoo sonn te ñoom ñëw nañ fi wax ak ñun ñu woteel leen kon dañ ñu war a jàppale defal ñu canal lañ ñu war a defaral ay eaux usées xale yu góor yi dimanche dañuy ñëw def seen i tiwa du kenn ku ñu jàppale ñu ñëw nii dem guddi tijji canal bi nii guddi gi kenn nelawul bëccëg gi ñu tijji war ka sans wax ñu sans manque de respect la xoolal jaboot yaa ngi nii xale yi fii la ñuy fowee ay mag a ngi fii mag yoo xam ne ay mag lañ dañu feebar xet gi rek baaxul pétrole Baara Njaay bi dañ koo jënda ba sant yàlla dañuy jënd ñu ngi dee waay